gorgolu inshallah ñi ngi fi ak Vito Badiane. Vito Badiane ancien joueur douane, Vito Badiane borom chan bu ñëk ba waaw ma ngi leen di ziar, ma ngi ziar sama ñu ñëp, ma ngi leen ziar bu wër. Ñu gis la tay nga tew ci Sargal Babacar Ndiaye, nga tew tamit ci match de gala bi nga xamne Ousain chaque année da koy organiser. Waaw Ousain nak dafa nek suñu nit, ñu jouer ndo équipe nationale defando lu bari ci championnat Sénégal, ki ngi ko tuddé tamit di référence, waaw di président Babacar Ndiaye, di ko xamne contribuer.